Bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di sant sëñ Tuubaa di sant Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal xalifa général de Mouride sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké sama borom yàggal ko fi lool te ànd te mu am wér. noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall tey jii di ko ñaanal sa borom yàggal ko te wéral ko ba leen bëgg a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal ko yoonu Mouride liggéeyal ko mboolem julli suñu borom dëbb ko kattan ak ku fekke ak mboolem ay tawfeex. di siyaar bu baax suñu jëwriñ ji nga xam si ne moo féete ci wàllu télé bi di leen di siyaar bu baax di leen bëggee di leen joxe seen wàccuwaay di indi ay leeral rek ci liggéey bi ñu nekk di ndogu yi mu mel ne fii ñu toll nii ñu ngi ci Baye Fall gi kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lampal Mouridina mi nga xamante ni si ne li jag ci yoon lépp moom la ñu nekk ni ci ndogu yi nag di loo xamante ni ne sëñ Tuubaa ko dugaloon maam Cheikh Ibrahima Fall muy dox di dox ba tey jii mu egsi ci Amdi Khady Fall xalifa général de Baye Fall di xalifa Cheikh Sérif Assane Fall naari Kawsara mu mel ne ñi toog nag bokk nañ ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall bi bokk ci njabootu Cheikh Sérif Assane bi tey jii ñu nekk fi nga xam se ne mooy Kawsara Fall bernde ci bërëbu sëñ Amdi Khady Fall fii ñu toog di keesu sëñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal maam Cheikh Fall nekk ci bernde yi nag du lenn lu dul ñi nga xamante ne ñooy togg ndogu yi jëm ci sëñ Tuubaa ñun ñoo farewa ak ñoom ndigal nag ci ndigalu sëñ Amdi Khady wàcc ci sëñ Modou Fall jëwriñ ñi gis bu murit di doon sëñ Amdi Yaasin mu tasaare ko ci sëñ Amdi Fall moom sëñ Seexuna sëñ Amdi mu sëñ Asis sëñ Sëri Fall mu sëñ Asan Ndey sëñ Amdi Khady ak mboolem taalibe man mi di waxee sëñ Cheikh Seye Fall mu sëñ Seexuna Fall Kawsara berne yooyu nag bu nga ko waxee mooy ñi nga xamante ne ñooy togg xéewal yi ndogu yi jëm ci sëñ Tuubaa ñoo leen ameel wàllum café amal leen wàllum ndëkki di somb yi amal leen wàllum añ di xéewal yii nga gis ni ñu di ko kii liggéey bi nag liggéey boo xam ne métti na lool waaye nag yomb na lool ci ñun ndax mbir moom boo ci nekkee te ndigal bàyyi la ci rek lu mu dis lu métti day doon day oyof toll liñ ci bëgg nag mooy ñu ngi ci ñaan ci doole yi Cheikh Ibrahima Fall barkeb Sëñ Amdi Khady barkeb Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla nañ ci am defaru ba faw te bañ cee amul yàqu yàlla buñ ci jëlee yàqu te am ci ak defaru ba faw lépp luñ ci bëgg ci adduna ji ñu nekk ak àllaaxira ji ñu jëm sama borom faggul ñu ko jàpp na suñu adduna ak suñu àllaaxira murid yaa ngi nii Baye Fall yaa ngi nii taalibe Sëñ Tuubaa yaa ngi nii métti na lool nag waaye nag lépp tawfeex la ñi fi nekk sëñ Amdi Fall moom sëñ Abdou Assis Fall moom sëñ Moussa Fall ak mboolem kilifa yi ñi fi nekk ñëpp takk ay laxasaay ay sëriñ Cheikh Fall la jëf nag li Cheikh Ibrahima Fall waxoon jëf moom amul ndaw amul mag amul góor amul jigéen képp ku jëf te yàlla tax suñu borom fay la te yàlla tax te jëf nag li ci am solo mooy jëf ci ndigal ñi ngi sant bu baax nag di leen ñaanal yéen itam saa borom yàggal leen fi loolu te wéral leen ba la ngeen bëgg a liggéey ci yoonu Sëñ Tuubaa maam Cheikh Fall ngeen defe ko ni kaw seen jot teraanga yi daal métti na lool nag waaye nag lépp tawfeex la ci ñun jaajëfal bu baax ci teew gi mu fi teew ngir sàkk koo xam liggéey bi ni muy doxee ak fi mu toll waaw fi mu toll mi ngi nii ñun waa kuréel gi lañ def Kawsara Fall bernde nga xam ne ñoo fas yéene nekkal sëñ bi fii ci waañ wi ak café gi nga xam ne moom lañ fiy xewloo wàllum reer yeeg ndékki yëpp ñun ñoo koy séddale ñu ci sàkk ngërëmul sëñ bi nag donte lu yomb te di ci ñaan suñu borom defal ñu ci xéewal sëñ bi dool ñu ci jàppale ba liñ ci yéene lépp nag ñu mën koo matal ndax it liggéey la boo xamante ne bii day kàddu ndigal boo xam ne kàddu ndigal mënee su koo delloo waaye lu diis la waaye jàpp na ne buñ ci sëñ bi dimbalee rek ak i taxawaayam ak yërmandeem lim ko bëggee lépp mën nañ ko nee defee kon loolu ñu ngi koy sàkk bu baax a baax te di la jaajëfal yow it nag tànki ñëw yeeg dellu yi yëpp suñu borom dool la kàttan ba li nga ci yéene lépp nga mën koo matal mi ngi daal liggéey la boo xam ne ndigal la lu jóge ci sëñ bi ñu fas yéene koo jëfee lenn lu ne desu ko ci dégg nag waaye nag lépp lu mu mën a doon rek di ngeen ko mën a muñ ngir bëgg a liggéeyal sëñ bi ak mën a jariñoon ndax li olof di wax naan ko boo bukki xaj baw la loolu rek lañ ci jublu kon ñi ngi sant te ñaanal sëñ Amdi Khady Fall ci natt bi nga xam ne yan bi nga xam ne moo dal ci kawam yàlla na ko suñu borom téeñ ba oyofal ko ndax it kilifa deesu ko ñaan yan bu oyof ndax ab yan moom fu mu dal rek day daal di diis waaye nag yàlla na ko suñu borom téeñal ba mu attan yan bi ci doolay maam Cheikh Ibrahima Fall waaye doolay waajuram bu baax wa Cheikh Sérif Assane Fall te ñu ànd koog moom ak njaboot gi ak taalibe yeeg yëpp nag ci doolay maam Cheikh Ibrahima Fall jërëjëf ñu ngi sant bu baax. Touba jant Baye Fall ga kër maam Cheikh Fall gi nga xam si képp ku toogal maam Cheikh Ibrahima Fall la ba mu rek yaa fi nekk tey jii nag ñuy togg ndogu yi nga xam si moo fa war a jóge jëm ci sëñ Touba
fii ñu nekk nag mooy bërëb bi nga xam si fi lañuy toppatoo wàllum café gi nga xam si moo jëm ci kilifa yu baax yi ak yu tedd yi bërëb bii ñoo koy seet te commission bi nag commission bu yaatu la suñ jiital suñu am di Fall suñu Cheikhouna Fall waaye nag ki nga xam si mooy njiiti dëgg-dëgg mooy suñu Modou Fall moom si am di Yacine man nag jëwriñ laa fa ñu teg ma fii ci café gi may seetu café gi di ko jox mbokki taalibe yi mbokki Baye Fall yi mbokki dëkkandoo yi waaye nag ci loolu tamit mu am part boo xam si sëriñ si nga xam si ñooy sang su mag seen café tamit fii lay jógee waaw muy loo xam si daal ñoo ci woo bépp taalibe rawat na nga wuyoo Baye Fall ñoo lay woo ci liggéey bi barke Mame Sere Fall liggéey bàyyi naan jëf jël li waay jëf yaa ko moom waaw kon ñoo ngi soññee bu baax a baax a baax a baax képp ku bëgg a jëf rek da nga am addiyee café wala addiyee suukar di jëm sëñ bi rek tax waaw daara jaa ngi nii waaw ku am doolay poos tamit waaw wala tamit nga mën a ñëw taxaw jàpp ci liggéey bu baax a baax ñoo lay soññ muy liggéey baa ngi nii jëfi ndigal murit ndigal jëfi ndigal waaw jaay Fall Ndiaga